asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen mbokk yi topp seen YouTube bi tudd Dina 4 TV ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen jaar ñu dellu si ak yéen ci seen émission bi ñu tuddee gëstu xam-xam du wees. xam ngeen ne démb ñoo ngi woon ci diggante garab gi ñuy wax paftan ak alam nasrah lak sadrak ñu waxoon ci loo xam ne jàpp nañ ne mën nga cee jariñu ndax dañoo bëgg rek di ci waxtaane ci xeetu xam-xam yu bari. tey ñu ngi dellu si suñu ñetteelu leçon suñu ñetteelu tomb ci wàllu sëy. tey nag xam nga ne fi ñu war a tàmbalee mooy ki nga xam ne jëkkëram dafa jekki-jekki dem wala sax mu dem bi mu doon dem tàggu na ko waaye dafa toog lu yàgg xamatut ci moom dara déggatut ci moom dara kon naka la war a def. kon nii ñu lay bëgg a wax incha allah lay def mooy dafay dem ci ki fi nekkal jullit ñi mooy àttekatu jullit ñi. kon nag léegi da ngay mën a wax ne àttekatu jullit amatut kon mën ngaa wax ne day dem ci imaam yi wala mu dem ci kilifa yi. léegi bu demee nag ci ki nga xam ne moo fi nekkal jullit ñi bu ko waxee kooku daf koy laaj ne ko ndax jëkkër ji bàyyi na fi dund muy benn, ndax bàyyi na fi kër gum dëkk muy ñaar, ndax moom jigéen gi mën naa muñ ba du njaaloo ak beneen góor muy ñett. su fekkente ne ñett yooyu daje na ci jigéen gi kon attekat bi mën na ko wax da koy wax ne kon dangay toog ñeenti at. su fekkente ne nag toog na ñeenti at yooyu gisuñ jëkkër ji dégguñ ci moom dara mu daal di tas sëy ba mu idday ko faatu. bu ñu waxee iddaw mooy lan nag ci Wolof jóge nga ci jëkkër ji bala nga amaat jeneen jëkkër daa am diir boo war a toog loolu dinañ ko jàngale. waaye suñu waxee idday ku faatu mooy diir bi nga xam ne sa jëkkër bu faatoo moom nga war a toog pour ut beneen jëkkër. mën na nekk ñeenti weer lay nekk ak fukki fan donte mën na koo yées nag loolu beneen détail la dinaa ko wax incha allah. lu mel ni bi sa jëkkër di décédé fekk nga ëmboon loolu dinañ ci ñëw incha allah. léegi bu toogee ñeenti weer yooyu ak fukki fan ba noppi gis beneen góor bu mu bëgg dañ ko koy may. léegi nag bu fekkente ne may nañ ko keneen yàlla dogal ndeke jëkkër njëkk jañ jàppoon ne dafa faatuwut woon kon loolu naka lañ koy doxalee ndax kon day mel ni am na ñaari kii kon naka lañ koy doxalee. kon dangay mën a wax ne kiñ ko mujj a may pour mu continuer ak moom ñetti sart moo ci daje. sart bi njëkk mooy wéetagut ak moom muy benn, maanaam joteegut ak moom dara muy benn. ñaareel ba mooy mën na am sax jote na ak moom dara waaye bi muy jote ak moom xamut dara ci jëkkër ju njëkk ji amu ci benn information. ñetteel ba mooy jëkkër jiñ ko njëkkoon a may maanaam sequtoon ak moom dara comme ni nga xam ne dañ koy def nit day dem bitim réew tukki liggéey fa ba am dara gis benn mbokkam wala kenn ku mu bëgganteel woote fii Sénégal ne nañ ko takkal xam nga mun naa bañ a seq ak moom dara. léegi nag ñett yi bu dajee kon ci jëkkëri ñaareel ja ci lay des waaye bu dul ñett yi nag kon su jëkkër ju njëkk ja bëggaatee kon dafay war a delluwaat ci moom. lii nag lu mot a bàyyi xel la. am na yenn sew-sew yoo xam ne dina ñëw ci leçon yi ci topp incha allahu taala ci wàllu idda. ñaareel bi mooy jigéen bii nga xam ne maanaam ay kilifaam dañoo limu. xam nga jigéen ñi ko sañ a maye mën naa bari su nekkee lu mel ni ay mbokk yu góor mooy ay frère kon xëy na ni ngeen koy gën a miine ñenn ñi wala mu am ay doom yu góoram ci boppam am ñetti doom yu góor ñeent juróom xam nga ñooñu ñëpp ay kilifa la ñu ko sañ a maye ñoo gën a yey ci seen yaay wala mbokk yu góor yi. léegi yàlla dogal nag moom mu toog lu yàgg amul jëkkër mu daal di wax ñaari frère am ne leen man kat fi mu ne nii maa ngi bëgg a egg ci ménopause yaakaar naa noonu ngeen koy waxee. léegi nag damaa bëgg ngeen utal ma jëkkër. bi mu waxee loolu am koo xam ne daa xëy rek dem bureau di waxtaan ak benn camaraatam rek kooku ne ko man de jigéen gu baax rek laa gis laa bëgg. après mu waxtaan ak kooku pour fasal ko rakkam ju jigéen jooju. keneen ki demoon daayira wala demoon fenn gis fa benn waay moom tamit daal di fexe ba fas ko. léegi kon may nañ ko ñaar ñoo xamante ni nii maanaam yëgantewul kon naka la ñuy àttee loolu. kon da ngay wax ne su fekkee dañ ko may ñaar te yëgantewuñ dañuy xool kiñ ko mujj a may li tax muy continuer ak moom mooy day fekk ne
wéet na ak moom maanaam dugg nañ ci néeg ba jote fa dara daal seq fa dara comme ni nga ko xamee ci maanaam xel mu sell su fekkee loolu amut dañ koy delloo këñ ko njëkk a may su fekkee nag dañ ko mayandoo ñaari ñëpp maanaam ñoom ñaari ñëpp lañ ko mayandoo ci même jour même heure donte loolu moom xëy na lislaam moo matale rek waaye yombut parce que benn jigéen nekk ci benn kër ñaar dëkk fa sax ñu mayandoo ko noonu mën naa bañ a yomb te yëgante wuñ mën naa bañ a yomb waaye lislaam moo matale léegi bu fekkee dañ ko ñoom ñaar ñëpp ñaari góor ñiñ ko may dañ leen ko mayandoo ñoom ñaar ñëpp kon ñoom ñaar ñëpp ñoom ñooy ñàkk ñoom ñaar ñëpp la ñuy tas seenub sëy yi nag yu mot a xam la buñ ñëwee ci wàllu kilifa incha allahu taala dinañ jàngale lan mooy kilifa ak nu muy demee bi ci topp te mooy ñetteel bi mooy biñ war a jàng tey kii nga xam ne dafa fekk jigéen juy iddawu maam jigéen gi dañ ne ko woon jamono yi sañoo ut jëkkër da nga war a xaar diir bii góor gee kat jóge fële daal di forcer rek daal di koy takk lan mooy àtte ba kon ci islam dañuy wax ne su ko takkee ca biir idda jooje maanaam bi pour mu leer jigéen gi jëkkëram dafa faatu benn waay bu dëgër fit jigéen gi toog ñaari weer dong mu daal di ñëw mën-mënee ba daal di koy takk su fekkee takk googu mu ko takk dafa wéet ak moom jote na ci ak moom dara kon jigéen nga daf koy araam ba faw ngirug dundam ci mazhabu imam Malik nag laa wax su fekkente ne it daf ko takk ci biir idda joojee waaye jotewu ci ak moom daf ko bàyyi ba idda jeex mu doogay jote ak moom ba tey kon dafay araam ba faw kon daal foofu li nga war a xam mooy dañuy aaye jigéen di iddawu nga ñëw di ko wax sax naan ko dama laa bëgg a takk loolu moom sax dañ koy aaye ndax li alquranul karim waxoon ne walakin laa tuwaaxiduhunna sirran kon foofu nag comme mun na doon jigéen gu baax gu taaru comme ñenn ñi niñ koy bëggee wala yu demee noonu kon naka nga war a mën a def ba mbàyyi la xel mooy danga koy wax comme kàddu yi ma lay bëgg a wax di ko gaaral naan ko man de xam naa ne ko amoon jigéen gu mel ni yow moom xam naa ne wala soo liggéeyee ba pare sax xam naa ku njëkk ci yow moom dina am jabar ju baax wala nga fekk ko mu nekkoon ab kuy jàng xasida wala kuy jàng alxuraan nga naan ko xam naa ne jigéen guy jàng alxuraan ni yow daal mën tajwid nii ku ko amoon jabar xam naa dina baax kàddu yooyu daal sañ nga ko wax waaye xàppati ci digg ma ne ko dama laa bëgg a takk moom doo ko sañ kon foofu la ñuy yem suba incha allah wala bu leçon bi di ñëwaat fi ñu war a tàmbalee mooy sart yi tax ab sëy baax yan sart la yooyu incha allahu taala ci la ñuy war a ñëw buñ ñëwaatee ñuy am yaakaar ne li ñuy wax yaa ngi ciy jëriñu jërëjëf asalaamaaleykum wa rahmatullah